nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw nangoo liggéey te bu nite jub ak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene pale lañu jubal wuyoo nga sa tur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw Xalifa lañu àndal ñun de xaaf lañu àndal ngir mottali yéene Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi ñu ngi gërëm laa maram Badiane gërëm laa maram Kambi fii moom yaakaar naa ne moo fi taxawee man naa fee wax li ñu njëkkee nag dañoo am soxla yu bëree bëri te am temps bu tuuti duñ mën a yàgg fenn dañuy def présentation yi rek kii mooy Khalifa Ababacar Sall di candidat ci élection présidentielle yi nit ku juba ngi nii nit ku yiwa ngi nii ku gëm yàllaa ngi nii ku am expérience koo xam ne Sénégal toll na foo xam ne kii rek mën a ñëw tey réew mi dajaat nekk benn ndax fi mu nekk ni réew mi xaajoo na këri diine yi xaajoo na saagaante bi bëri na waxante lu bon li bëri na jël ay image yi nit du koy wër ci internet di ko jébaane bëri na waxal nit loo ko xamul bëri na xeex bi bëri na xuloo bi bëri na kii moo mën a ñëw tey rek juróom benn weer réew mi yëpp tegu ci ko mu ànd nag ak koo xam ne neneñ ku xamul bukki dégg nga njuur parce que fu mu jëm coow la jàpp fa Barthélémy Diaz maire de Dakar yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté kenn tey ku sañoon tey mu nekk sa doom mbaa mu nekk sa rakk mbaa mu nekk sa xarit yàlla def nag loolu mu xam ak li man yëpp mu jël boppam teg fële jël magam Khalifa Ababacar Sall na ko yaa ne ci kanam loo wax moom laa wax looy def maa koy def lu ñuy wax maa koy wax ku la joxoñ baaraam ma damm ko kon Barthélémy yàlla na fi yàlla bay lu yàgg yàgg yàlla na yàlla gën a suturaal mais terewul nag mu ngi ànd ak Ali Kouré Diop mii nga xam ne ku xam Khalifa Sall xam ko ànd ak Sidi Ahmed Lo le grand marabout ànd ak Aliou Dia mi contesté sëriñu nu mu tuddati Sidi Ahmed Lo bi bien que c'est un grand marabout ñëw nag léegi ñu fekk si nag Sougou Ndiaye Aboubacar Sarr Diallo mais particulièrement Aïda Mboup mi nga xam ne mooy la coordinatrice commune de Keur Socé kii foog ñu présenté ko en 2017 bi ma nekkee tête de liste élection législative départementale doom bu am 2 mois la yore moom la ànd ak ñun ci campagne bi ba campagne bi jeex. Elle était conseillère municipal ànd boobu mu ànd ñu xañ ko pour loolu mais c'est une femme de développement soo gisee lii da nga xam ne ñii ay jigéen ñoo xam ne dañuy liggéey li ma leen di rassuré ñaari groupement yi ngeen ma joxoon ñaari groupement ya pare na
yenn groupement yi ngeen ci mën a dolli nañ ko teg sa loxo nga indi ko ñu defar ko parce que réew loolu moo koy defar mooy liggéey dañu ni gërëm di leen sant te yi ngeen def ak ni mu jekkee ak ni mu taaroo dañu ni ñaanal yàlla ngeen am ay millions ci seen groupement yi waaye ñaari groupement yooyu nga Aïda indoon moom yooyu moom pare na yi ci des bu nekkee dafa am beneen yu des itam na ko Aïda indi ñu defar ko le plus rapidement possible ndax dañu jëm ci parrainage te dañoo bëggoon bala ñoo def parrainage bi ñu won leen loo xam ne xam ngeen ne ñii fas nañ yéen a jàppale leen kon ñu ngi gërëm ñëpp nag di sant ñëpp loolu ñu bañ a yàgg rek parce que bu ñu jógee fii léegi dañuy jaar ci Baye Cheikh ndax ñenn ci commune ba ñoo sàkku loolu ne foofu mënuñ faa romb waaye foofu duñ fa def sax 5 minutes après ñu jëm directement Ndiédiène kon fii discours yi na bañ a yàgg rek waaw Aïda fii ci la maram kam masha Allah waaw wax dëgg ndax ñun wax dëgg yàlla fii miin nañ fi dalal ay gan miin nañ ko ndax muñ koy xool mu xaw a mel ni wax dëgg yàlla fii escale la nga xam ne yàlla mooy dogal loolu itam wax dëgg yàlla kon ñun wax dëgg yàlla mënuñu ku ñëw rek wax dëgg yàlla ndey ju seex lañ fi la ñuy doon ndax wax dëgg yàlla yàlla moo dogal mu demee noonu kon ñoo ngi leen di wax bismillah di leen di tatagal bu baax a baax a baax a baax ah wax dëgg yàlla xamaguñ spécial nag li nga xam ne mooy programme bi li nga xam ne mooy ñëw bi ndax ñëw bi daf ñoo bett ndax ay booru midi yooyu lañ am renseignement wu ne da ngeen fi ñëw da ngeen fi yegsi ndax la ma Ousmane woo wax ma loolu ah ñu ne ko waa kon bismillah léegi nag wax dëgg yàlla ñit bismillah gi ñu ngi leen koy wax di leen di tatagal ah di xaw a taxawaale fee di wax daal ne bëgg nañ ñu tàmbali ci jotaay bi ci bismillahi rahmaani rahim mu yegg it ci alhamdulilahi rabbil alamin yàlla defal ñu ci li nga xam ne mooy li ci gën defal ñu ci tawféex defal ñu ci saxadatu daare ni loolu ñu ngi ko ciy jiitalaale di leen di wax bismillah daal ñu yemale gum foofu kàddu yi insha allah wasalaamu aleykum ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam di dalee nuyu yi ci chef de village u La Maram maa ngi nuyu aussi responsable bu mag bi nekk dans la commune de Keur Socé muy responsable taxaw muy Aïda Mboup di nuyu aussi suñu responsable départemental muy Abou Sarr maa ngi nuyu suñu papa suñu président Jokel Gadiago mooy responsable régional de la commune de la région de Kaolack di nuyu yeneen responsable yi nekk ci région Kaolack yëpp di ay xalifis di wax président ñu ngi lay bismillah fii ci La Maram dans la commune de Keur Socé yow ak sa ñi nga àndal yëpp di la wax ne ñun dañoo yàgg bëgg Khalifa Sall ñun ay fal Khalifa lañ depuis les années 2019 ñun ak ñoom Abou Sarr fàttewuma di nuyu Aminata Diallo mii parce que yàgg nañ di liggéey ak ñoom bañ koy créé te cœur de ville la woon ca Kaolack yàgg na mais di la wax ne depuis booba ñu ngi ci parce que xam nañ yow li ngay def lan la parce que bi ngay nekk maire de Dakar ñun ñu ngi woon à Dakar di liggéey di gis li ngay def Dakar donc bu ñu waxee ne Khalifa Sall dafa def candidat à la présidentielle ñun amuñ ci xel ñaar ne dinañ jàppale Khalifa Sall parce que moom moo ñu doy nim ñu doyee mooy benn nit ku jub la nitu jàmm la amul benn problème te soxla boo ko wax dana ko régler incha allah ku gis ni mu def Dakar ku gis ni Barthélémy Dias def Dakar xam ngeen ne ñooñu bu ñu yoree Sénégal ëllëg amul xel ñaar ne Sénégal day dem kanam wasalaam jërë ngeen jëf. merci beaucoup. merci président. merci président merci. di nuyu sama nijaay Jokel mi nga xam ne fu ma egg te moom moo ma fa eggal di nuyu tonton Khalifa Sall ak tonton Barthélémy Dias di leen présenté nag La Maram mu ngi nii commune Keur Socé yëpp maa nekk seen coordonnatrice nañ gagné woon ci élection député noonu la ñuy baatarawaat ci élection présidentielle yi ni ñu fi gagné woon noonu lañ fi gagné waat léegi groupement yëpp ñu ngi taxaw sama nijaay jóge defal na ma ñaari kayitu groupement kayitu groupement ku ne xam na ne 100000 francs moom moo koy defar fayuma 100 francs fayuma juróom fayuma benn dërëm lépp moom moo ko defar jox ma ko
léegi maa ngi taxawaat di leen wax képp ka nga xam ne yaa ngi yore groupement maa ngi taxaw pour defaral la kayit pour ñu taxaw di jàppale tonton Khalifa Sall mii mu jël réew mi ñu xam ne réew mi jëm ca kanam. di présenté sama waa ODG bi nag ñu ngi nii ndax biñ dañ fee gañe woon élection député yi te dañ maa jàppale nag bu baax te boobu gisuñu nijaay jóge ñu ngi jëme woon de sama kàddu ak sama jëmm rek voteel ma moo nekk groupement bi nga xam ñoom ñoo teg ODG bi fii ak omo bi moo nekk waa OTS yi léegi nag groupement yëpp moom ñu ngi taxaw communiqueur soosé am nañ représentant yi ñu ngi bëggoon a ñëw waaye temps bi moom moo gàtt damaa foogoon sax suba ngeen fii ñëw moo tax mu gàtt waaye am na groupement yu ñëw waa Njuufeen ñu ngi fi taxaw waa Njaageen ñu ngi fi taxaw yeneen dëkk yi ñu ngi fi taxaw te bu neexee yàlla liñ baatare woon ci élection député yi noonu la ñuy baatare ci élection présidentielle yi bu neexee yàlla jërëjëf. turam ak santam jiital ci nuyoo bi kilifa yi ñu fi fekk de village imam di nuyu ñëpp am mbégte lool di gërëm sant suñu responsable régional Jokel Gadiaga comme dañ fi ñëw tey fekk si fii ay femmes de développement xam ngeen kuy wax développement tey Sénégal ñuy xëccoo réew mi daanaka dañu bëri am na ñu nga xam ne ni sax suma juumulee mosuñu yor poulailler ñe nañu tey dañu bëgg a yor réew mi mooy ñi may woowee dóorkatu marto yi ma bëggoon nag ñu bàyyinte xel dëkk bi lu ñu tax a jóg mooy liggéey ko Khalifa Sall bi tànk yi muy dox mooy tànki dox mbokk ngir mottali yéene bu mu amoon ci Sénégal ci 2019 mu namoon liggéeyal Sénégal tabax Sénégal comme Macky Sall moom dafa bëgg a doon roi des arènes mais bëggul bëre Macky jàpp ko jaay ko doole tëj ko ci kaso bi kon nag comme yàlla ñëpp la fi nekkal yàlla dogal bii moom mooy bu baax ci Khalifa Sall nag lu ñu gëm mooy su ngeen ko wotalee du ngeen ko rëccu parce que askanu Dakar mën nañ seere lu Khalifa Sall jot a liggéey ci Dakar wax na ko sànq microcentral bu muy yor néegi Dakar moo fi indi lait à l'école mooy daanaka xale yi di dem di jàngi école bu leen di jox ñuy lekk parce que xale buy dem école te lekkul pour muy jàng de xaw jafe Khalifa Sall moo taal Dakar bu muy ñëw Dakar da ngeen lëndëmoon crous Khalifa Sall liggéey na Dakar ay tali Khalifa Sall Dakar liggéey na fa ay hôpitaux Abbas Ndao équipé na ko relevé na plateau sanitaire bi ku lim jum kii dafa am expérience su état xam état namp état nam liggéeyal askanam moo tax ñu jiital ko ñu bëggoon nag ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax parce que fu dëkk bi tollu wax ci bëri na lool ku nekk mën na ñëw jël micro di wax wante lu am solo mooy wax ak jëf te waxam dafa néew jëfam am solo loolu daal moo nekkoon kàddu gi comme jot gi daanaka dafa xaw a xat di gërëm ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf. merci beaucoup jërë ngeen jëf ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di leen nuyu ngeen may ma jiital ci nuyu bi suñu kilifa yi muy imam muy délégué de quartier muy suñu kilifa yi nga xam ne ñëw nañu tey taaral suñu daje bi li ngeen def yal na leen ko yàlla fay parce que da ngeen ñu gunge da ngeen ñu wóolu da ngeen ñu doyloo donc tey da ngeen ñu sagal mais surtout da ngeen taaral suñu daje bi merci beaucoup di gërëm nag jigéen ñi ana mu daw na soxna Aïda xam nga jëluma xale bu góor ku jigéen laa jël pourquoi ma jël Aïda parce que Jokel sànq daf ñu présenté jigéenam présenté ñu Aïda am ñu wax léegi ci moom
mais wax jarul jëf moo am solo te yéen yéenay jëf ci Barthélémy Dias dafa am lu ma déey na ma baal man tàmm ma nettali déeyu jàmbur mais déey bi daf ma neex ba nga xam ne il faut que ma weccoo koog yéen parce que dafa wax affaire u développement mu gëm ni développement nit ñi la di nga développement kenn du ko lekk de ay nit góor jigéen mag ak ndaw yu soppeeku ci seen dundin seen dunduwaay ak seen nekkin loolu mooy développement ñu gëm ni après 60 ans seen soxla yi ba léegi fajwul lii ngeen di def waroon ngeen ko weesu lu tax ngeen toog waroon ngeen ko weesu Barthélémy commencé Dakar bi mu faloog léegi ma jàkkaarloog côté bi non gars yi ne nañ ma dem ci jigéen ñi non non ñii moom non ñii non mag ñii ma wax ne li mu door Dakar mooy que ni biñ ko falee dafa dajale góor jigéen mag ak ndaw képp kuy aji néew di doole mu ni dana la jàppale dana la defal ma wax ne kii li mu door ñun ñëpp ciy jàpp parce que loolu la ñu gëm loolu la ñu gëm li ñu gëm mooy yéen ay gor ngeen munu leen talal loxo di ñaan xamu leen lu dul liggéey li ngeen soxla mooy ku leen fekk ci li ngeen bëgg fekk ci leen ci seen li ngeen bëgg nag mooy di jàppale leen ngeen mënal seen bopp parce que ñaanu leen kenn saraxu leen kenn da ngeen bëgg a moom seen bopp mënal seen bopp moomal seen bopp donc ma di leen wax ne ñun suñu yéene mooy liggéey ak yéen réew mi liggéey ak yéen réew mi parce que li ñëpp d'accord mooy aujourd'hui xale yi ak jigéen ñi ñoo ëpp ci Sénégal tey dañu am njom dañu xam seen bopp ñun li ñu leen mën garantir mooy jàppale ngeen ko mooy jàppale ngeen ñu dañuy falu incha allah le 25 février suñu falu mooy que ni kii dana nekk position boo xam ne dana leen gën a mën a jëriñ mais surtout li ñu gëm mooy ku ñu jox ci yéen loo liggéeyee doo ko dem jëndee doo ko demee fële xew maa ngi lay xool ci bët parce que jigéenu Sénégal da nga leen di jox xaalis ñu dem xewee ko ba pare taxaw mu doon sànni tàccu je suis sûr que ku la joxoon financement tey di nga liggéey ah waaw ñun képp ku ñu dimbale rek dañuy liggéey ndax liggéey moo ñu ñor ndax ku ci nekk da nga bëgg développement ci sa bopp ku nekk bu ko taalal loxo ñu di chaque jour ngay taalal sa loxo ñu di la may ku nekk da ngaa bëgg a ñàkk sa bopp pourquoi ma jox leen rajo bi li tax ma jox ñoom day amee rajo bi déglu ko parce que loolu mooy solo daje bi pour nga liggéey ak ay nit il faut nga xam ne asalaamaaleykum mbooloo maa ngi leen di nuyu di leen di ziar bis bi nekk si la sant di nuyu président ak président Malick ñu ngi nuyu tamit chef de village ñun la jeunesse su Lamaram bëgguñ dara du développement ñun jeunesse su Lamaram amuñu dara terrain sax bu ñu bëggoon nii amuñu ko. lan moo ñu def parce que man communauté bi sax xam ne man sportif laa dañoo war a mën a am suñu yëfu bopp mais ñun dañoo bëri ay manquement ñun jeunesse bi amuñu stade bu ñu mën a fubalee te soxla nañu ko tamit président ñu ngi la koy dënk bàyyi nañ ko sa loxo soxla nañ développement bu jeunesse bu Lamaram bëgg nañu liggéey tamit bëgg nañu amal
loo xam ne dinañ si mun di suturloo bëgg nañu liggéey bu baax boo xam ne ëllëg ku ñu gis dinañu ñee bëgg nañ ku ñu gëstu ñun waa secteur bi ñun dina sa Lamaram soxla nañu marché amuñu marché suñu courant yëpp amuñu dara suñu yaay yi si kaw tali bi la ñuy jaayee te fii nii loolu lu danger la ndax brusquement oto mun na jaar mooy loolu amuñu marché bu ñuy jaayee si kaw tali bi la ñuy jaayee te soxla nañu marché ñu dina sa Lamaram soxla nañu courant bu doy suñu mbedd bi nii man nii laa dëkkee bu dina jotee doo fi ñeme dañoo soxla courant man yaakaar la soxla nañu stade tamit soxla nañu liggéey bëgg nañu liggéey jeunesse bi yëpp a ngi nii kenn amul si liggéey te loolu du yoon si suñu réew mi manqué wuñu dara liggéey rek moo ñu manqué président ok jërëjëf ñëw. Bravo, bravo, bravo. ok merci beaucoup. jigéen la waaye jigéen góor la jigéen war naa mën a wax mooy Yacine Lamine Thiamé baayam Mbokk Ndiaye yaayam fii ci biir Lamaram ko jaar gone la waaye xam na posture gone la waaye xam na posture bàyyi ma doon doxal fii Pâques moo fi dalaloon Babacar Ba xatam bu muy miti fii ci tay kii dama ne lu baax yàgg na fi Khalifa Sall man Adi Fatou maa ngi lay ñaanal ci moomu naa si benn li nga yóbbu yal na ko téye li nga yóbbu yal na ko jëm ndem daw naa sa ba ma ba kontaan naa yal na yàlla kontaan joma ci ne ñoo bokk day bàyyi may Khalifa mu xam ne may Khalifa mooy sama bos. moo ci mooy Khalifa bi nga toog Khalifa ci yow mu jëkkër gëgëg nii dañoo bokk day bàyyi mu xam may kan jërëjëf. kon kontaan naa fii ci Lamaram ko maa ngi gën a ci seen nay noo ma fi noonu jërëjëf. bii Lamaram bii Khalifa Khalifa yàlla nga toog yàlla nga toog yàlla nga toog asalaamaaleykum waa Lamaram Média ñu nuyu aussi tamit suñu président Khalifa Sall les villages paralysés. ak sama fans boo xamante ni xamuma dama ko mos a wër sama xol bi tey boo ko woon moom nga ciy fekk muy bàttale ñu ci xol bi. ñu nuyu tonton Jogel di leen di jaajëfal yéen ñëpp ak ñi ngeen àndal mais dañ la woo aussi tamit nit ki balaa nga koy mën a dimbale nga ko dugg dañuy yàlla def na dañ leen xasal ba pare boobu lañ leen ba pare loolu kenn waxatu ko tey jii fépp foo nga xamante ne nekk ngeen fa dañ leen fay fekk comme ni ko xale bi waxee tali bi si la ñuy jaay suñu courant matul n'est-ce pas tey fii oto bu fi ñëwoon mën na koo mel ni ñëpp musiba fi am te loo ko fajal na ñu fay ñëw taxaw ci tali ñu leen fi mu fekk tamit aussi dëkk bu mag la ñu am te poste de santé bu baax la amuñu ko ñun waa Ndioufène terrain amuñu ko case amuñu ko pour te dire vrai fii jeunes yi Ndioufène yi di footballé sama pàcc la sama kër la man maa ko moom fi la jeunes yi Ndioufène yi di footballé terrain bu baax amuñu ko poste de santé zéro école bu baax wax nga waxaale wu dara amuñu ko loo xamante ni baax ñu nekk ñu dimbali day fekk ne duñu dimbali ñun ñoo ay jeunes lañ ay xale lañ ay ndaw lañ ñoo moom suñ doole ku ñu dimbali ñu ànd ak ku ñu dimbali tamit ñu téye suñu loxo. bravo. parce que ku la kenn bokkal kenn ñu ñoo bokkal suñu bopp damaa bëgg nag kenn ku nekk war ngaa am sa fulla am sa fayda loo xamante ne nii ku la deful lu dara waroo di ko topp comme ni ko olof bi waxee ginnaaw du gis kuy bojj ñu topp kuy taxani kon nañ leen topp Khalifa te xam ni moo yor dund gi. jërëjëf. ah li tax ma jox ñi ñëpp ñu wax ñoom ñun loolu la ñu soxla dañu ñëw pour xam dañu ñëw pour déglu dañu ñëw pour jàng parce que liñ fi liggéey suba day doon loo xam ne yéen a koy wax yéen a ko bëgg yéen a koy def te ñu ne yéen ñu ànd def ko nañu voté le 25 ñu gagné le 25 incha allah et vous verrez que dëkk bi dana changé maa ngi leen di gërëm leen sant.